mbokk yi asalaamaaleykum daal leen a jàmm ci seeni xibaari météo yi bu mujjee ci ay bés yi mbokk yi li gën a fës mooy tàngaay guddi gi nga xam ni commencé na yéeg tuuti rawatina nag ci Mbuur ndax foofu ñu ngi fee xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi nag bu ñu demee suba incha allah ci samedi bi température yi dina yokk tuuti rawatina nag ci dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci bët gànnaar réew mi waaye nag ci bët Saalum mën nañ nemmeeku tuuti taw diggante Kédougou naka noonu dem ba ci Ziguinchor ñu xool mbokk yi suñu natal image satellitale ak ngelaw li di alizé di wéy di ëpp ba tey dëkk yi nga xam ne fari ci peegu géej bi waaye nag ngelaw li nga xam mooy jugee ca bët Saalumu Mauritanie daal di dugg si bu baax ni ngeen koy gisee si natal bi daal di àndaale tuuti tàngoor mbokk yi dëkk yi nga xam ñoo nekk ci bët Saalum réew mi foofu mën nañ fa nemmeeku tuuti ay niir te niir yooyu nag moo nar a dem ba mën a jurandi ay tuuti taw wàllum température mbokk yi guddi gi jàpp suba teel bi fi mu nar a gën a sedd guddi gi ca Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fee xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent ci Casamance bi yëpp ñoo ngi fa xaarandi ñaari fukki degré ak juróom te ci Ziguinchor naka noonu ba ci Sédhiou ñu mën fa ami tuuti taw ñaar fukki degré ak juróom jàpp ñaar fukki degré ak juróom ñaar ñoo koy xaarandi ci dëkk yi nga xam ne ñoo féetee ci ci dëgg réew mi naka noonu ci côté soow ñaar fukki degré ak juróom benn ñoo koy xaarandi ci Ndarge ñaar fukki degré ak juróom ñaar ci Podor waaye nag ci penku réew mi itam ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom benn waaye fu mu nar a gën a tàng guddi gi la ci Mbuur nag foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñett mbokk yi incha allah suba buñ ci yegsee température yi ni mu nar a tëdd mooy ñeent fukki degré yi nga xam ne ñoo ngi koy xaarandi diggante Linguère Matam naka noonu ba ci Bakel waaye fu mu nar a gën a tàng ci Podor ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn fanweeri degré ak ñaar jàpp fanweeri degré ak ñett ci dëkk yi nga xam ñoo féete peegu géej bi diggante Ndakaaru Mbuur naka noonu jàpp ba Ndar géej fanweeri degré ak juróom-benn ci Thiès Fatick naka noonu ba ci Kaolack fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu koy xaarandi ci Louga Diourbel naka noonu fanweeri degré ak juróom-ñett ci Kaffrine fanweeri degré ak juróom-ñaar ci dëkk bi nga xam moo di Tambacounda mbokk yi ci bët Saalum réew mi ñu fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent ci Casamance bi yëpp lu ko dalee Ziguinchor Sédhiou naka noonu jàpp ba Kolda fanweeri degré ak juróom ñu koy xaarandi ci Kédougou te ñu leen di fàttali ba tey taw yi nga xam ne mën nañ ko nemmeeku suba incha allah ci dëkk yi nga xam ñoo feete ci bët Saalum réew mi mbokk yi lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégte leen ko waaye ci sama kàddu mbokk yi ANACIM mi ngi ñaanal képp koo xam ne chrétien nga ñu leen ñaanal bëccëg jàmm ak salaam ci Toussaint bi ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf